xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy jërë ngeen jëf ci ànd gi ak ñun chaîne bii di Buzz 221 TV. Iran daan nay menacé ngir emparé wu territoire des Émirats arabes unis ak Bahreïn en cas d'opération terrestre américaine. bu ñu sukkandikoo ci lirip les forces armées daan nañu pare kon ngir daal di emparé nag daal littoralu réew yooyu bu fekkee États-Unis ci boobu nag daal dafa commettre erreur boobee ngir daal di wàcc ci seen dëkk. dernier nouvelle ba tey CN daan nay xam ne ni Iran mi ngi renforcer bu baax a baax ay défense am ci ab île boo xam nag daal daan na génn ngir protéger ko contre bépp attaque sauvage boo xam ne américains yi mën nañ koo def parce que ñoom li ñu jàpp mooy Amérique ci boppam ab île la bëgg ca Iran boo xam ne daf koy daal di occuper loolu yi kon bokk na ci li nga xam ni doon nañ koy daal di wax. ba tey ci loolu yi sax ci Donald Trump ci boobu nag daal daan nay bëgg a dakkal kon guerre bi moom président Trump day daan nay affirmer que ni la guerre contre l'Iran est déjà gagnée. waa daan na ci yokk nag daal ñoom ñi dinañ jeexal mbir mi waaye nag daal maanaam kañ lañ jeexal mbir mi nag daal mënu cee wax lu leer waaye daal li wétt wóor mooy liñ ci bëgg moom am nañ ko ci. Hezbollah daan nay lancé 3500 roquettes obus ak ay drone depuis le début de la bataille maanaam kon bi début bataille bi commencé ak léegi 3500 roquettes obus ñoom ñi ci boppam di Hezbollah nekk ca Liban mu nañ daal di lancé. dernière nouvelle ba tey Trump daan nay xam ne nag daal négociation iranien yi nag daal wala boog les négociations iraniennes ont peur d'être tuées wala les négociateurs boog mu ni Iran ñi nga xam ñoo leen di négocier dañoo bañ askan bi daal leen di rey les négociateurs iraniens kon nag daal mu ni ñoom ñi kon ñu sont peur d'être tués par le peuple. dernière nouvelle ba tey Trump daan nay xam ne nag daal moom mi daan nay jeexal 8 guerre tey guerre bi tamit dinañ ko gagné seen diggante ak li nga xam ne moo di Iran. chaîne 12 des roquettes ont été lancées depuis le Liban vers le centre d'Israël loolu kon mooy signifier ab escalade majeure. Trump di xam ne nag daal victoire bi nga xam ne ñoom am nañ ci seen diggante ak Iran victoire bu mag la lool. conseiller de Netanyahou aux affaires étrangères pour CNN mu ni je doute de la volonté de l'Iran de négocier pour mettre fin à la guerre ñun nag daal moom mi ngi dute lool ci volonté boo xam ne Iran am na ko ngir jeexal guerre boobule. le meilleur moyen d'atteindre notre objectif est de renverser le régime iranien. information yi nga xam nag daal daan nañ ko amal ba tey état fu Trump di xam ne nag daal seen défaite ci Moyen-Orient bi ñuy wax daal mu ni loolu moom du dëgg c'est fausse. dana daal di xam ne ni ñoom ci boppam ñoom ñoo nekk di gagné jamono ji seen diggante ak Iran. le journaliste économique Emmanuel Ducros à la chaîne française LCI daan nay xam ne nag daal Iran ci boppam jamono ji nag daal dafa jël adduna bi teg ko ci ay suufu tànkam maanaam kon Iran ngi bëgg a rey gars yi. Trump bu daal di xam ne nag daal Iran jamono ji ñi ngi jéem a négocier te bëgg nañoo conclure ab accord bu sérieux mais dañoo ragal wax ko ñi nga xam ne ñoo di askan wi parce que nag daal askan wi ci moom mën nañ ci mer ba daal di faat li nga xam ni moo di seen ay bakkan. di xam ne ni jeexal naa 8 guerre te dinañ gagné guerre bi di xam ne nag daal guerre bi ñu am suñu diggante ak Iran dinañ ko gagné ñoom ñi ngi négocier am impatience loolu maanaam yàkkamti kon ci amal ab accord ak ñun di xam ne nag daal information yi wax ci suñu defet tamit loolu yi du dëgg. Sarah Netanyahu moom di soxna Netanyahu daan nay xam ne ni ay doomam ci boppam jamono ji ne dañ leen di humilier fu nekk parce que ñoom ñi Benjamin Netanyahu mooy seen baay loolu yi moo tax ñu leen di humilier. impact yu frappe missile iranien yi ci Tel Aviv nag daal ci intérieur territoire occupé daan nañ gis jamono ji kon muy am. Iran daan nay autoriser ay navires à Malaisie ngir nag ñu daal traverser li nga xam ne moo di la détroit d'Ormuz. président de la commission de la sécurité nationale et de la politique étrangère du parlement iranien Ibrahim Azizi daan nay xam ne daal le sol de l'Iran est un cimetière pour quiconque attaquer son territoire mu ni maam daal suufus Iran moom ay armeel la yoo xam ne képp ku leen attaqué rek armeel lay doon ci yow muy nag jamono jii nag moom seen ay néew du dem sax ci li nga xam ne maanaam seen ay néew nuroo même pas de cimetière sur notre sol maanaam kon dootul am sax li nga xam ne moo di bàmmeel ci suñu suuf. Hezbollah lancé 60 roquettes ak 5 drones sur différentes zones en Israël au cours des 6 dernières heures maanaam ci 6 heures yi nag daal 60 roquettes la Hezbollah dóor ak 6 drones fële nga xam ne moo di Israël. Wall Street Journal di xam ne le prix du gaz en Europe mi ngi yokk bu baax a baax inquiétude la yoo xam nag daal nit ñi ñu koy am ci ak tiitaange loolu yi dara waralu ko lu dul ni jamono ji guerre bi nga xam ne ma ngi fay am. ñaan ngeen abonné activé cloche de notification bi te aimé vidéo bi jërë ngeen jëf.